internet Ndamane TV mbokk yi ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane di leen bëggee saa su ne di gis ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen site bu mag boobu seen chaîne YouTube bu mag boobu di Ndamane TV mbokk yi nag gëj nañ gisee namoon nañ leen gis nañ saison bi ren ni mu demee mën nañ ne la saison tire à sa fin daanaka saison bi jeex na buñ ne jeex na dañuy gis ne boo gisee événement yi combat yu mag yi bi mu jóot mooy diggante ki nga xamante ni nii mooy Franc ak Eumeu Sène amoon ci dimanche bi nga xamante ni si dañu génn Jàmbaar production Mansour Ba moo ko organisé woon mbokk yi gis nañ combat boobu journée boobu ni mu demee combat yu neex ñoo ci amoon ki nga xamante ni mooy Dame Sène bëri si ak Bulldozer gis ngeen ni mu demee mooy grand combat bi ñu taxaw fa tuuti seetlu muy diggante Eumeu Sène ak Franc combat bu neex deux générations différentes mën nañ ne comment dirais l'expérience face à la jeunesse Franc Ndiago qui arrêté à France c'est ça ma question mu nekk si benn dynamique bu doy waar ni koy féliciter 15 combats 15 victoires macha allah di ko ñaanal une très belle réussite si carrière am Eumeu Sène tu n'as pas démérité macha allah dama ko doon wax avant combat bi nee naa Eumeu Sène même bu ko Franc di daan du yomb te boo xoolee noonu la demee muy koo xamante ni il a fait 28 ans de carrière bëri ku nga xamante ni champion yëpp boo gisee ñu gën a tëj ci làmb ñu mën ci làmb ji Eumeu Sène da leen aller retour mën naa dugg ci diggante ak Bombardier diggante moom ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 en la de guerre mi nga xamante ni benn yoon la ñuy gis ne dafa laal suuf te Eumeu Sène moo ko fa teg gàcce ngaalama champion nga li ci des rek yàlla def nga yeggali sa carrière en beauté mbokk yi nag tey ñu ñëw fii ci diwaanu Jaxaay seet fi benn nit koo xamante ni macha allah borom may koo xamante ni yàlla defal na ko ay xéwal mbokk yi mu defoon fi benn jaloore bu doy waar loo xam ni c'est très récent yàggul ci diggante Balla Gaye ak Siteu mu jëloon ci un engagement boo xamante ni j'avais l'habitude ne engagement bi mu jël ku koy jël doy na waar parce que à 2 mois du combat ku mel ni Balla Gaye Siteu parce que Sénégal adduna yëpp taxaw ne Balla Gaye day daan Siteu sëriñ si moom seul mu taxaw ne Siteu bu Balla Gaye daanee Siteu ma dagg sama kurus sànni yemul ci loolu mu ne ma teg samay bien yemul ci yow mu wax ne Balla Gaye Siteu da koy daan mais nii la koy daan ci web saako ñu ngi teg suñu bët muy kooku di wéy si Serigne Touba xewal borom làmb ji borom xewal yi mbokk yi balaa ñuy dugg ci liggéey bi dañuy bàyyi sëñ bi mu nuyu ñu dugg ci question réponse mbokk yi teg leen seen baaraam foofu ñu ñëwaat sëñ bi maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. a'uuzu billahi samii'il aliim min sharri shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi allazi allama bil allami allama al insana ma lam yahlam wa salaatu wa salaamu ala sayyidi wujudi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki diaspora mbokki àdduna kenn ku ne fi nga nekk man la asalaamaaleykum wa rahmatullah Babacar ñu ngi lay ziar baax a baax te jox sa wàccuwaay. waaw sëñ bi ñu ngi kontaan si yow gis ngeen ni sëñ bi nuyu na waa Sénégal waa diaspora bi nga xamante ni moom ñoom seen diggante xam naa ci lu bari macha allah sëñ bi ñu ñëw tuuti taxaw seetlu ci làmb ji diggante Eumeu Sène ak Franc dama ñëw jël si la ñu am ay kàddu yu ñu waxoon ci làmb jooju parce que li mu ma waxoon daf ma ko dama ci kontaan dañ ne ma Babacar dootuma wax ci diw mooy daan même bu ma ko xamee du ma ko wax ndax dafa metti da ngay engagé ne diw mooy daan di liggéey am ñu lay contrer pour yóbbu la vaar may jël sama alal di ci defaat duma ko defati mbër mu bëgg nag ma wax ci yow da ngay ñëw engagé ma fay ma xaalis ma liggéey la sëñ bi nag dafa am loolu ma déewoon ci làmb ji mais jàpp naa ne dafa mel ni loolu laa gis ñuy expliquer tuuti ci làmb jooju Eumeu Sène ak Franc li ñu ci gisoon nag ak ni combat bi demee. Sëñ Babacar ñu ngi lay ziar baax a baax combat bi waxoon naa si waxaat si xanaa damay gën a leeral fu may njëkkee mooy si lim la waxoon ne la du ma waxati kii daan mais Sénégal àdduna dañ lay déglu du ma bàyyi xel te sëñ bi fi mu toll laa toll foo xam képp ku ma ne day daan yàlla may suturaal te kooku day daan loolu moom àdduna kenn dañ koy tudd loolu moom sëñ Tuubaa xew wax na moom lañ xaar mu wax su waxee xel yi daal dëgg la maam ay kilifa ñu ne ma wane nga fi lu ne wax nga fi ay 9 combat mu am wax nga fi contre la de guerre mu am wax nga contre Ama Baldé mu am wax nga fi contre Prince mu am wax nga fi contre Bob Cikiri Caatu mu am contre Doudou Balla contre Gris Bordeaux contre Macha kon nag lim contre armée yooyu liñ fi wane yëpp si at mi daa leer nañ waaw amatu looy wanee fi waaw ba ci démb contre cité ci sëriñ si doon wax yëpp yóbbu nga leen faar yaay seen empereur de ñëpp nangu nag nama nag yaay empereur ba leer na nañ waxee ma ko jëfee ma ko ndeysaan ma xam nag il est temps ma bàyyi gars yi mu si yëf yi seet ma balaa si yëf yi léegi nag
képp koo xam ne bëgg nga sa mbër jekku nañ koog jekku woo Serigne Touba xewoon ndeysaan mbër bu mën engagé si kattan yàlla ak baaxam daa lay làmbal moo tax keroog waxoon nañ si ma ne la nan fexe xool pexe yuy daan Franc wax daanu ko wax nga ma ko Franc daa nekk koo xam ne dañ koo samp neel benn Franc masha Allah am na kattan ngay internet Franc mën na bëre Franc tëlul xeex te ñeme na waaw mbër su ñemee am kattan mën a bëre ñeme entraîné am gàllaaj kooku sëñ bi du neex a daan de Franc nag pour nga daan ko moom mu def nga waajal ko làmbal ko wax daanu ko da nga koy làmbal nga jekk ko si gàllaaj du yomb nag wala nga duma ko si biir làmb ba nga xam duma nga ko carrément ma ne jaxase ko jàpp daan wala loolu fii loolu amul doo ko daan te kon fi indiwaat la waajal boppam nani ama seen kii moo fa des nee na boo ñaa fa des amul curuxo amul caraxa dama leen teel a wax li nga indi ay curuxo ak ay wax yu daan déggoo lim la xanaa li ma wax mooy man Sénégal xam naa ànduma ak Franc waaw man Siteu laay ñaanal Siteu laay àndal pour l'instant moo ma joxagum bopp waxuma la moom rek laay ñaanal waaye pour l'instant engagé ma Franc kon damay wax luy leer Franc wax daanu ko Franc képp ko ko bëgg a daan di nga liggéey ba am doole di nga ko gañe dominer ko si galaaj jekk ko carrément soo ko mën a jekk nga dina ko si lamb Sénégal yëpp xam dina ne Franc ba jaxase ko nga soo ko jàpp daan waaye loolu fi amul doo ko daan mais da nga avant combat bi da nga fi def benn déclaration ne lañang bu la seet see nga daanal ko Franc boobu moo ko wax ni yaa ngi koy ñàkkal fayda waaw damaa bëgg yàlla bu nekk Casamance yàlla bu nekk Guinée Conakry yàlla bu nekk Niger ak yàlla bu nekk Sénégal fii benn la ndeysaan dama bëgg ñi nga xam ñoo encadré mbëri ñu xam yàlla subhanahu wa taala dafa maye te bu yàq àll bi xam-xam fi si nu mu def nga génn soo ko mën a am li nga bëgg chaque jour mbër génn dem àll bu ne dem Niger dem Guinée dem fu ne ñëw ñu duma dëgg la chaque jour wala ne yàlla ma may leen wala ne dina fàtte loolu yàllaa ko wax si Alxuraan ndeysaan ñaan leen yéen ñi di encadré mbër gi sax ku jàpp ba set julli ba set ñaan yàlla may la waaye yow sama engagé mbër sama génn si àll bi rek sama xel du daal te saa yoo génnee si àll bi def lu la neex jeexal ba jeexal tàq ñëw ñu duma sa mbër waaw mais butéelu bari yi sëñ bi daaloon mbër bëgg dem ma xoolee ama seen indi na fi gàllaaj indi na fi dawaat bitéel yi bëree na fi mbër chaque jour moo wax leen bitéel yi bëri daanu mbër bitéel pour muslaal la amul benn sëriñ bu la jox benn bitéel ne ko soo ko sangoo nga daan amul na ma ko sëriñ wax amul mbër da ngay jàpp ni si kurus waaw man kurus am ko la jàppal kurus benn wala nga sëf mbër mi mbër mi yaram di diis wala nga summi yére bi ñu summi mbër mi comme ni ñu summi Balla Gaye waaw suñu Balla Gaye de dafa ndànk foofu dañ fiy taxaw seet dafa ndànk sëñ bi la dañuy wax Balla Gaye ni ñu ko def dafa doy waar Balla Gaye dama ko yërëm sëñ bi xam nga Balla Gaye moo naan taxaw si télé di wax daa yaakaar sëñ Tuubaa wax rek lay def waaw Balla Gaye dama tàkkee fu wóor man du ma jël sama àdduna muy sama ñaan ma wax àdduna yëpp di ma dégg man na leen ñaan gi su Siteu daane Balla Gaye su daanee Siteu ma bàyyi ñaan gi may ñaan teg samay terrain teg jeexal miraas sama bopp ngir Siteu kese pour mu daan combat bi kese kon am na fu ma ko teg am na foo ko teg dëgg fu wóor a wóor dañu ko téye fu wóor teg ko foo xam ne du ma sa àjjeeku dëgg la foo xam ne nit mënu ko faa jële ginnaaw yàlla dama bëgg pour ñu bàyyi xel li may wax tey sax damay toog si lu wóor a wóor ñoo xam ne assuré man boo ko wax ne ñu téye ndam ñu poqati seen ndam si biir lamb amul loolu lamb da nga koy wekk ñàkk ko da nga koy ñàkk te suñ ko ñeggee dara bu koy fay donc barki sëy bi naa ma xam nit mënu ko faa jële cey sëñ Tuubaa danaa xool àll boo xam ne garab bi fa gën a kawe nga jël ko langal ko fa bàyyi ko fa nit mënu ko faa dem jëli ci lamb dañ koy lamb ñu koy wax nit ñi nag ñu gën a man wax ji bëri daanu bu mbër nan bàyyi wax ji tey jëf wax ñi ay di li may ni France soo ko bëggee daan wax bi wax ko mooy de instant yi Siteu nii ma war nii ku ko bëgg a daan wax mun la kaa wax ki si daan Siteu di da ngay liggéey ba am doole am gàllaaj bu wóor Siteu lu mu ko manqué woon lamb loolu ñu koy jàppal course Siteu sax ñaari combat yi mu pet yëpp day indi lamb waaye day am li des léegi nag li des lépp récupéré na ko dëgg la moo tax ma ne daan ko yomb de dëgg la Franc tamit daan ko yomb de dëgg la moo tax ma ne la fi mu toll man dégg sax ñuy roomanaat ne ñaañi man ne waan combat boobu combat intéressant la de Siteu Franc combat ku ko bëgg a taxaw soo si defee combat kenn ku ne nga jox ko 200 millions doo pet nga ni ma lan
lamb boobu bu taxee lamb bu am ci Sénégal lamb boobu moo ko dàq lamb boo leen tëdd neexut lamb boobu moo ko dàq te Siteu bu jaaree moom yow bi ñu wax nii waaw moom la bi ngay dégg nii Sénégal yëpp xam ne Siteu daka daan war ay leeraaya teg yooyu sa jaru ko lamb bi taxoon mooy lamb Franc ak sawaay ndax ñaar da leen boole Balla Gaye daa daan ñëpp dama seen yoo daan ko Franc yoo daan Siteu ñëw daan Balla Gaye combat la laa ilaha illallah dama daje si kaw kenn may sa kenn ñu ñaar amul kenn ku si naan maa raw kii amul lamba leen boole fi toll Franc suñu waxantee li fa am ñu fi def kenn defagu fi nan wax lu dëgg te yàlla tax man Franc musuma kaa àndal si lenn ba def te yàlla tax Franc fi mu ko am 15 victoire daan champion yi fi daan ñu fi ëpp nga daan leen Serigne Ndiaye Thiatou Yoff xam nga ma wax ni Bébé Saloum ñoom ñëpp nga daan leen Forza dégg nga wax ñëpp nga daan Tiki moom jeexal bu wax Tiki bu ma wax Tiki na ay yeneen ay dégg ma waxi Tiki ñu ko xagum si làmb nañ ko jël teg ko nee bokkutuñ lan def ñee déggul ma Tiki moom instant yi nañ demagum pause nañ pause ak yëpp bu ñu wax waxi làmb ñoom nañ pause bokkutuñ dañ leen avancé instant yi nañ waxaat leneen moom làmb bi fi mu toll niñ jaam a gën ñu ngi passé ñaari ñoo yor làmb bi yëmbal ñuy ñëw waaw géej waaye sax da ngay xaar fi mu toll làmb gi moom parcelle ak yëmbal la parcelle yëmbal ak jàmm gën dëgg la waaw loolu am na solo kàddu yi am na solo gis ngeen sëñ Touba Xewël toujours à égal à lui-même donc man li ma koy wax rek moom en dehors mara bi mu doon di ñaankatu yàlla bi dafa nekk koo xamante ne amateur la koo xam ne toujours da doon arène nationale di assister lamb bi passionné la dafa bëgg lamb macha allah gis nga combat yi ñu ngi ko décortiquer di diggante ki nga xamante ni mooy Franc ak Eumeu Sène ba ñëw boole ki nga xamante ni mooy Franc ak Siteu li leen boole moom wax na ko ku ci nekk fi nga jaar ku ko amateur mooy def loolu mais sëñ bi mbër yi bu weesoo Siteu mbër yu mag yeeg mbër yi ku ci ñëw seeti sëñ Touba Xewël di nga taxaw pare nga pour jëflante moom pour waaw nag man damay taamu ñu may ñaanal damay taamu ñu may ñaanal waaw déedéet daam ñoo xam ne du lay ñaanal quoi lu tax loolu day am man déggal mu wax ni man kilifa laa nga am ay kilifa ñoo xam ne dañoo ñëw di ma yaakaar may faj seen aajo man fajkat aajo laa ku dikk waxtaan ak man si fulla ak fayda fay ma lu ko jar ma ñaanal la man fajkat nekk man li may def ndàmb si gën a ndaw nit day am soxla nekk Europe ma toog fi ne toog faj ay seconde foofu la ñuy profité jàll ministre député yi amul kuy taxaw te xamul Serigne Touba Xewël fii danga dikk may faj sa aajo te duñ ko booleeg wax dëgg la man su nekkoon lu ma def rek wax ko kon Sénégal tëj dëgg la bak Seydina Muhammad xam naa ci lu bari sama kër gii escalier yi ku ne fii yéeg heure bu ne leen fii yéegee dëgg la waaye man nekk bëru jàmm gën kese laay ñaanal man instant yi jàmm gën fi mu toll am na ñeneen ñu ma doon ñaanal à part Siteu waaye instant yi Siteu laa fay ñaanal instant yi Siteu laa fay ñaanal waaye keneen koo xam ne war ngaa bëri Siteu war ngaa bëri te laa woo Siteu soo ñëwee soo ma fayee lu ko jar ma ñaanal waaw ndeysaan loolu am na solo comme ni nga ko waxee làmb gën a tuuti ci li ngay def parce que dañ la fi fekk sax yaa ngi am sa cabinet fii macha allah di woon yëngu si tradipraticien si garabu olof di yëngu si ñaan waaw ñu bëggoon rek nga leeralal ñu foofu ci garab yi ak di càngat yi ngay def ak yooyu waaw ñu jox ko mbokk internet yi ak askan wi loolu dañ koy def mooy instant bi fi mu toll nekku si ñaan kese comme ni ma wax nii làmb si gën a ndaw dama yëngu si wàllu football bi dama yëngu si wàllu nawetaan am na ay professeur professionnels yoo xam ne leen ñaanal yomb si ay làmb kese en même temps nga yëngu si wàllu traditionnel comme ni nga ko waxee dama liggéey si wàllu émeri ay ndoxum siti émeri bi nga yor moo xam externe la wala interne la dama koy saafara incha allahu rabbi ndoxum siti tamit su nekkee daa génn sa yaram dama koy saafara su ngeen nekkee yow da nga amee néew kattan wala sa awra daa dellu nekk bu ndaw dama koy indiwaat ba pare dana rëy dama dëgër su nekkee da nga nekk sa soxna si néew kattan ba doo si yàgg si yëf yi ay 1 minute nga am 2 minutes nga pare si soo ñëwee am naa garab bu tudd vite fait su ma la ko joxee si kattan yàlla soo dee am 2 minutes di nga am 5 minutes di nga am 20 minutes ba 25 minutes te du am benn jafe-jafe pour marié yi ki nga xam ne moom am soxna soo amul soxna bu laal boobu mooy vite fait yow mi amee ndigg ba mënoo dox wala nga amee tànk soo ñëwee jóoni laa ko faj incha allah rabbi jóoni incha allah rabbi su nekkee da nga amee loxo wala ñu sànni la koto wala sa loxo am taab si kattan yàlla ak baxam incha allah rabbi nga faj ko jóoni su nekkee nag yow mi daa nekk jigéen ñu ñaan lu fu ne mënoo am borom kër ñu ne li la ko def ay yàlla wala rab moo la ko def ak lu mën a doon incha allah soo ñëwee ma saafara ko appal la jour si kattan yàlla su nekkee da nga amee jëkkër yàgg si sëy si ñu lay xas lu ne di la ko daanaa jaasi moo am doom
insha allah rabbi suñu waxtaane bu jubóo li may def si njombar bu jigéen laa koy def bisum altine liggéey li may liggéey si kattan yàlla soo ko defee si ko ni njombar bi juree ngay juree xanaa nga balaa nit insha allah rabbi su nekkee yow ni ku góor ki sa man yu dafa oyof ba faible carrément soo ñu am na lu mu la koy joxaat insha allah man yu dana baax te lépp ay baax insha allah rabbi lépp loo xam ni luy jëriñ doomu aadama ñi nga xam tamit seen kër dafa naqari nga nekk sa borom kër jox la nopp ba bëgg ñu noobal la insha allahu rabbi soo nu wooye insha allahu rabbi ñu def la loo xam ne di sa borom kër dinaa jox nopp te loo ko wax moom lay def insha allah rabbi si kattan yàlla am na solo loolu ni tamit dangaa yor ki nga yor mënoo am si moom baat mooy sa doom la mooy mën a doon si kattan yàlla ak baaxam insha allah rabbi koy boole foojee dañ faj sa aajo ndax suñu Tuubaa xewal fajkat aajo la mën na ko ñëpp xamee insha allahu rabbi sama kër gi nag en face Sénégal ak jaxaay soo ñëwee ba si terrain la bëgg immeuble bu ko kii mooy sama kër soo wootee si numéro yooyu di efface affiché mooy 76 502 45 45 76 502 45 45 78 409 08 08 78 409 08 08 boobu boo ma woowee si kattan yàlla ma faj sa aajo li ko dalee 9 heures si suba ba 6 heures si ngoon la liggéey bi day am waaw su loolu jàllee nag daa am ay kilifa yoo xam ne fi ñëw ay 22 heures 23 heures ñun dañoo xam seen heure ñoom heure boobu heure kilifa la ak heure yi nga xam ne fi mu toll ñun ñoo fi ñëw te duñ fi fekkante kenn ñoo xam ne seen heure bopp lu si mën a doon ku ñu war a ñu programme la rendez-vous boo ñëwee seet seet insha allah rabbi soo ñëwee ñu faj sa aajo soo nekkee nag da nga bëgg li sa xaar bi leer nga toog Europe wala nga nekk Sénégal bëgg xam say mbir bëgg xam sa sarax bëgg xam sa raw xam say tarixa lépp ñu wax la yow lépp li yow sa sarax li yow sa li mooy li nekk si yow ñu wax la ko ba mu leer nañ si kattan yàlla ba xam soo nu wooye ñu faj sa aajo insha allah rabbi lépp loo xam ne doomu aadama yittewoo na ko wala Sëriñ Tuubaa xewal mu faj sa aajo insha allah rabbi borom xewal gi xewal gi tuddee ma ko sa bopp àdduna goma ko tuddee loolu moo tax ba àdduna ko wax Sëriñ Tuubaa xewal rek benn la insha allah rabbi insha allah mbokk yi gis ngeen Sëriñ Tuubaa xewal gis ngeen leeral yi am na solo macha allah li muy wax dama ci xam dara ndax maag moom altine talaata la bis doxul suñu diggante maag moom yàlla dañoo boole macha allah ma xam bu baax kan mooy Sëriñ Tuubaa xewal di gis ñi ñëw këram di gis ñi muy jëflanteel adresse bi encore une fois jaxaay la Senelec jaxaay bi boo ñëwee ba Senelec jaxaay bi dugg tali boobu dugg biir jaxaay terrain lébu gi en face terrain lébu gi immeuble bi mu jàkkaarlool foofu mooy kër Sëriñ Tuubaa xewal boo ko wóoroo mu tegtal la mu recevoir la incha allah boo ñëwee sa aajo faju mbokk yi ñu ngi ci weeru safar bi gis ngeen fan yëpp dafa doon def safar gaa yi fi ñëw yëpp de cuuñ ko da nga ñëw dagg ticket 10 000 lay dagg boo daggee ticket bi aajo boo ñëw boo andi mu faj ko ci ñaari junni yooyu gaa yi jógee nañ Saalum ñii Kaolack Ndofane un peu partout daw ñëw Tiwaawan fekk ma fii ma gis leen romb nañ kër yu bëri ñëw fi mu yomb trop mais loolu nag dafa am leeral dafa am laaj am benn taxaw seetlu loolu bi ñu koy def safar gee tax ndax mooy turandoo Sëriñ Tuubaa ñu ñëw màggalu Tiwaawan bi il faut mu am lu mu ci def yàlla dafay jàmm nag buñ màggal jee ci jàmm dem ci jàmm ñu ngi ci jàmm fekk fi jàmm données yi day changé boobaa tamit dinañ def benn communiqué wax leen nan lay demee ticket yi ni muy demee rendez-vous yi nan lay demee bokk daal li ma leen mën a xamal mooy képp ki nga xamante ni am nga aajo boo ñëwee fii Sëriñ Tuubaa xewal mu saafara ko ci kàttanu yàlla mu ngi nii li muy wax c'est palpable parce que dafa wax jëf ñu gis bokk internet Ndemene TV dañ leen jox di daje rek si yeneen émission du yàgg dara bu soobee yàlla fépp fu ñu toll rek seen site bii di Ndemene TV Sëriñ Tuubaa xewal tamit am na site boo xamante ni moo tudd Xewal TV moo ko moomal boppam réseau social leen ko ngeen dem abonné fa ay yëfam daf fay dugg compte TikTok am na ko Instagram am na ko Xewal TV bu ngeen demee di ngeen gis lépp li nga xamante ni mu ngi ciy yëngu di leen jox di daje di leen kontaan ci yeneen émission jërë ngeen jëf illa oh